salaamaaleykum wa rahmatullah. Dégg nañ ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye mu taxaw di wax ne Ousmane Sonko dafa war a wuyu ci dem ci procès bi ndax benn dossier bi dafa vide ba nga xam ne amul benn juge bu mën a taxaw di ci condamné Ousmane Sonko. Nee na même Marème Faye ak Farba Ngom sax wóolu na leen ci ñu àtte dossier bi te bu boobaat duñ ko ci condamné. ñaareel ba moom mooy am na avocat yi gën a aaye ci Sénégal nga xam ne duñ taxaw di ko layal mukk ci mbir ñu di ko ci daan. ñetteel ba moom mooy ne ak ñàkk wuy jéem mën na bàyyi ay gàkk-gàkk ci deram. ñeenteel ba mooy ak wuy jéem ak ñàkk wuy jéem mooy li arrangé Macky Sall. yooyu nag boo ci càmbar dëgg-dëgg da koy gis ne nekkul lu taxaw ba tax na ñu jàpp ne Ousmane Sonko warta wuy ji warula wuy ji. lu tax nag moom mooy lu njëkk li moom mooy ñoom seen objectif principal moom mooy xawi sutura Ousmane Sonko yàq deram ak doonte xam nañ ne yëf yi ay caaxaan la ay tappale la. dana leen doy sëkk ndaw si taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko xas di ko saaga di ko wax kàddu ya gën a ñaaw loolu rek doy na leen ndax loola lu mu bon bon ñii nga xam ne dañoo ñàkk tawféex ñàkk ndimbalal yàlla subhanahu wa taala dana bàyyi ci seen xel ay jiixa jaaxa ya nga xam ne ay noon lañ danañ wéy di ko jëfandikoo ngir xas Ousmane Sonko ak di ko ci ñaawal. lii rek doy na leen ak lu mën a tukkee ca àtte ba buñ ca amee lii rek mooy seen objectif principal boo xam ne moom lañ ci jublu. ba na kon waru leen a may loolu nga xam ne mooy seen objectif principal. Sénégal yëpp xam nañ ne dossier bi ay caaxaan la ñoom xam nañ ko, Sénégalais yi xam nañ ko. kon lu tax ñuy dëgër bopp ci tenir procès bi moom mooy atteindre seen objectif principal muy xawi suturaam yàq deram wàccee ko suufeel ko ci kanamu Sénégalais yi. te loolu boo imaginer scène bi rek Adji Sarr taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko naan ko yaa ma làmb fii yaa ma raay yaa ma fóon yaa ma def léegi yaa ma def laa loolu boo ko imaginer rek nga xam ne loolu Ousmane Sonko warut a xalaat amul kenn ku mu war a déglu bay dem di teew ci lu ni mel. loolu mooy lu njëkk li bi ci des moom mooy li ñu wax ne amul juge bu mën a taxaw condamné Ousmane Sonko ci lii. et pourtant dossier bi fi mu jaar ba fii tey lépp di ay caaxaan ak i tappale ñu jalgate ci yoon fi mu commencé ba fii pourtant fi mu jaar fépp jaarul ci ay jinne wala leneen ci ay juge la jaar ci ay àttekat la jaar maanaam ñu yëngatu ci wàllu yoon ci ay caaxaan ak i tappale la génnee gendarmerie ci ay caaxaan ak i tappale la génnee bureau doyen des juges. kon kan moo ñu mën a garantiral ne ci caaxaan yooyu ak tappale yooyu ëllëg mënuñ ko ci gën a jalgatiwaat ci kawam tooñ ko ci wala ñu condamné ko ci. kon loolu gis nañ fi ba tàyyi ay atte yoo xam ne teguwul ci benn dëgg. ku xool lii ñu atte Ousmane Sonko démb ci dossier Mame Mbaye Niang ñu tooñ ko ci 200 millions amul kenn koo xam ne mas nañ ko ci condamné ci ay mbiru diffamation. loolu tooñ gu métti la. ñaareel ba moom mooy condamné ko ci faux et usage de faux ak injure publique te kenn mënta andi fu mu defee injure publique ci mbirum Mame Mbaye Niang wala fu mu defee faux et usage de faux ndax présenté wul document bi nga xam ne moom lañ bëggoon mu présenté ko malgré ça dañ ko condamné xañ ko éligibilité am te loolu pourtant ay juge ñoo ko def te bëgg a taxaw ne ñu mën nañoo dalal suñu xel ci juge yi. dossier yëpp a vide amul benn ba ci am dara lu dëgër te teewul dañ ko cee condamné te bële béyit fañ jaaroon te bële mën nañ faa jaaraat ci bii. kon looloot nekk loo xam ne lu dëgër la. li ñu wax ne ay avocat am bokk nañ ci avocat yi gën a aay ci réew mi ba tax na duñ défendre Ousmane Sonko ci procès ñu du ko ci daan. avocat yooyu pourtant de ñoo ne woon bureau doyen des juges ba ñuy def affrontement diggante Sonko ak Adji Sarr liggéey nañ ca ci xereñ gu mat sëkk bi kulita ak it mais terewul ñu renvoyé dossier bi à la chambre criminelle
yooyu avocat bu fekkonte ne taxaw nañ ci mbirum Mame Mbaye Niang di plaider du gàllankoor mukk yéene gouvernement bi ci xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat mënuñ ko ndax ka fas yéene àtte dafay exécuter rek benn commande politique amul leneen lu mu fay defaat seen teewaay ak seen ñàkk a teew mënul yàq ci loolu dara. Ousmane Sonko bañ koy gazé ba koo rey boobu mook ab avocat ñoo nekkoon kon bëgg nga wax ne ay avocat dañoo xereñ ba tax na duñ teew mukk di défendre Ousmane Sonko ñu du ko ci daan lii am xel mu dal képp la mën a doon. waaw ba ca des moom mooy Ousmane Sonko ak ñàkk dem moom mën na bàyyi gàkk-gàkk ci ci deram ci kan la koy bàyyi. am na ñoo xam ne moom lu mu yàgg même bu doon te ne yàlla dafa wàcc ne Ousmane Sonko ku set la dañuy wéy di ko ëmbal ak mbañal akuk noonu di ko xas di ko saaga lii mooy li am. bu dee nag sénégalais yi la moom sénégalais dañoo àttel seen bopp ka fa seeni àtte di nan Fall Moustapha Fall xawma ëppul sénégalais yi xel li nekk ci dossier bi lim ci xam mooy la ci sénégalais yëpp xam ndax dossier bi dafa nekk ci mbedd mi ñu xam li ci nekk lépp sénégalais yi àttel ko seen bopp ndax duñ ay dof gëmmuñ nelawuñ ay xel lañ yor di xalaat xam nañ ne lii ay jaaxaan la ay tappale la bu jaral leen ñu xeexal ci Ousmane Sonko ba ay bakkan rot ci yàlla xam na ne bu sénégalais yi jàppoon ne am na lenn lu ci luus amul benn sénégalais bu wayadee wala ñàkkee fayda bay joxe bakkanam ci loo xam ne am na lenn lu ci luus luy taxal Ousmane Sonko mais dañoo xam ne ay caaxaan la ay tappale la ay complot la ñu jóg xeexal Ousmane Sonko boobu verdict populaire boobu procès populaire rek mooy bi compté boobu rek mooy bi am solo mais du lu ñuy xaaraat ci beneen ëttu àttekaay kon lii sotal Ousmane Sonko mooy askan wi mooy dëgg ki nga xam ne yàlla dogal na mu leer ci ñëpp waaye du lu ñuy xaar ci ab procès du lu ñuy xaar ci procès ñi yàlla defal tawfiix daal mbir yi leer na ci seen bopp mais ñi nga xam ne ay noonu lañ du yàgg mukk bu demoon junni procès ñu di ko setal du yàgg mukk bañ setal ko ñoom dañuy continuer di ko tilimal di ko gàkkal di yàq deram waaw ñii nga xam ne yàlla defal na leen basiira ak ndimbal wan leen dëgg te topp ko ñu topp ko ñooñaat ak luñ mas a wax ci moom fañ taxaw la ñuy taxaw rek ne kii ko set la te toujours nag yàlla da leen di gën a réconforter leen gën a dëgëral ci boobu taxawaay kon lii setal Ousmane moom mooy dëgg moom mooy askan wi mais du benn procès bi ci toppit moom mooy wax ne li arrangé Macky mooy mu bañ a wuy ji kon lan la fa force de défense et de sécurité yi di def depuis daanaka léegi une semaine yu jéem a dugg këram di sànni ay grenade lacrymogène ci këram di jàmmaaloog manifestants yi ba ay bakkan rot ci bu doon ne la ko arrangé moom mooy Ousmane Sonko wuy ji bañ a wuy ji bu doon loolu moo ko arrangé kon yaakaar naa du jar ñu fay yebal benn force de défense et de sécurité déployé mbooloo mu bëri ak ay oto ci ay jumtuwaay ngir jéem a jëli Ousmane Sonko kon man li ma jàpp mooy Macky li mu bëgg mooy Ousmane Sonko teew ndaw si saagaal ko xasal ko xawil ko suturaam lii mooy yéenam ci Ousmane Sonko waaye du Ousmane Sonko bañ a wuy ji Ousmane Sonko loola kay mooy li leen arrangé wul ndax day wane seenuk néew doole ci kanamu askan wi day wan leen ne leen am ngeen état kat am ngeen ay jumtuwaay waaye loolu du doole ji nga xam ne mooy ruuxu loolu moom muy bëgg-bëggu askan wi bu askan wi ne déet amul doole ju ngeen ko mën a sëggloo te loolu la askan wi wane tey ne toroxal Ousmane Sonko mooy toroxal askan wi ba tax na ku ko bëgg a def ci ay néewam ngay jaar lii mooy défiation boo xam ne Ousmane Sonko def na ko tey te loolu amul dara lu ko gën a métti ci ñoom ku xam rëyuk Macky Sall ak kañaanam ak soxoram da nga xam ne Ousmane Sonko ñàkk a wuy ji défier leen ñoom ñëpp loolu lu ko métti la lu ko naqari la da cee mënul dara rek waaw ba tax na kon encore une fois lii nga xam ne moom mooy dëgg moom mooy liñ jàpp ñun mooy Ousmane Sonko warta wuy ji Ousmane warta wuy ji ñi wax loolu nag ñi nga xam ne dañoo wóolu en tout cas dañoo jàpp ne juge amul benn juge bu mën a condamner Ousmane Sonko ci yëf yi mais ñooñu li ñu leen di wax moom mooy bu dee ne li ngeen wax noonu la bu dee ne yéen da ngeen di jàpp ne dossier bi dafa vide ba nga xam ne amul benn àttekat bu ci mën a condamner Ousmane Sonko kon jërul muy dem ndax même bu ay avocat am plaidé wul ñu xool dossier bi gis ne dossier bi dafa vide duñ ko ci condamner wala avocat yi bu ñu waxul rek ñoom dañoo war a condamner Ousmane Sonko
c'est-à-dire que ñoom dégluwuñ li nekk xooluñ li nekk ci dossier bi mais avocat yi la ñuy déglu loolu mooy ban logique kon bu fekkente ne li ñuy wax dëgg la kon même bu avocat yi waxul danañ xool dossier bi xam ne dafa vide setal ko donte Ousmane Sonko ñëwul bu dee ne rek dañoo fas yéene exécuter une commande politique bu boobaa Ousmane Sonko teew ak ñàkk a teew dara mënul leen ko teree def lii mooy li am wasalaamaaleykum wa rahmatullah